waaw moom rekk ko man ba mu ko mënee def na ko wax na la itam ni na sa xel dal ndax itam coono biir kër coono dépense coono yar doom coono dox mbokk coono bokk ci mbooloo coono bokk ci liggéey boo ko fàttalikoo mën na jeexal sa xol waaye bu la wóoree ni jamono la rekk ba ca def yépp yaa ko moom waaw loolu moo ciy dalal sa xel te loolu la yàlla wax na ci alquran di def di def di def di def di def di def tabarkalla bind xel bi muy laati bind doomu aadama ndax yàlla xel lu rëy ci moom la ndax ci la nit di jëfante looloo tax mu rëy ci moom nit itam bu yàlla doon sonn ñu ni sonn na ci liggéey ko parce que li ci nit dafa bare waaw ndax fa mu tooge plan bi ñëw ñu ne architecte baa ngi defar plan bi pour ñu tabax kër gi mooy fi mu xalaatee def nit ba mu ca jógee ñu ni fondement bi muy yax yeeg sidit yeeg yenn tissu yi ci des yëpp tabarkalla tabarkalla ñu ni fondement bu nekk laaj na lu ko dundal waaw noyyi bi dikk lekk beeg naan bi dikk ak génnewaat ko loo noyyi génne ko génnewul mu gaañ la loo lekk génne ko boo ko génnewul mu gaañ la loo naan génne ko boo ko génnewul mu gaañ la lépp bëgg lu nekk ci yow sell lu sellul mu dàq mu génne waaw